أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokki internet yi rawatina yéen ñi saxoo di suivre seen bi di RTV Dakar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee njëriñu alquran ngeen koy am mardi bu jot ci biiru chaîne bi di RTV Dakar. tey nag ñu ñëw ci mbir mu nga xam ni ñu bari dañu koy tawat, rawatina suñu mbokki jigéen ñi, muy li ñuy tuddee faru rab. faru rab nag nekk loo xam ne luy ànd ak nit ki la, ndax nit ku ne am na xarin, am na àndaale, wante am ci yu nga xam ni ñoom dañu fiir comme ni nit ñi di fiire. moo tax suñu àndee ak yow, bu dee jigéen la duñu bëgg ngay ànd ak beneen góor. moo tax ñu mën nañu nekk sababu sa gàllankoor ci lu mel ni wàllu sëy. mooy tax ngay gis ñoo xam ni dañu wax ni ñoom ku ñu àndal rek balaa yàgg ànd ba dafay yàqu. wala it su fekkee te nga leen ba dugg ci biir néegu sëy, mën nañ la topp di la gàllankoor, ndax mën nañu jàpp góor bi nga xam ni moo ànd ak yow. su fekkee nekkul ku taxaw ci boppam, mën nañu téye awraam ba du am kàttanu mën a ànd ak yow. wala su fekkee loolu tëna leen itam, mën nañ la gàllankoor ci lu mel ni wàllu njaboot. yooyu yëpp dañ koy faral di teg nit ki. ñu ci doon laaj nag saafara. ba tey ñu dellu ci biir alquranul karim, muy téere bu tedd bi nga xam ni lépp luy gaar nit ki ci biir dundam, ni ko suñu maam Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum waxee, nee na solution baa ngi ci biir alquran. moo tax ñu indi benn téere bu nga xam ni képp koo xam ni defar na ko, takku ko ci ndiggam, su fekkee jigéen la mu amee li ñuy tuddee faru rab, su ko tekkiwul balaa yàgg dina tàqali ko ak moom, dina ko bàyyi gu wóor. su dee góor la it mu yore ca rab kazalika. téere bi nag soo koy bind da ngay bind basmala
mooy bismillahi rahmani rahim baada a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. nga bind basmala mooy bismillahi rahmani rahim ci limu 61 mooy juróom benn fukk ak benn ci ngay bind limu basmala mooy bismillahi rahmani rahim ba muy juróom benn fukk yoon ak benn muy 61. soo paree ci basmala bi nga teg ci laqad jaakum ba mu jeex ba saar wa jeex laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma annitum harisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. nga bind ko ba mu jeex benn yoon wala ñetti yoon su la neexee soo bëggee mu gën a am doole. soo paree nga teg ci du'a u qunut muy ñaan bu am solo boobu nga xam ni moom lañuy jàng ci julli suba ginnaaw bi ñu jàngee Fatiha ak saar ci ñaareelu rakka bi. ñaan bi ñuy jàng foofu muy xunut defe naa xam nañu ko, muy ñaan bu bari ay njariñ bari ay secret lool, xam naa du ñàkk danañ ci ñëw bés. ginnaaw boo bindee 61 basmala yi bind laqad jaakum ba mu jeex, ñaan boobu nga ciy teg te mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahna'u laka wa naqla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nakhfudu narju rahmataka wa naqafu adabaka aljidda inna adabaka bil kafirina mulhiq. su ko defee loolu ngay bind ba mu jeex, soo paree nga tëj ko ak salaatu ala nabi, nga lem ko ba mu jekk, nga def ko téere, nga ëw ko, nga takk ko ci sa ndigg. waaw su dee jigéen la mu takk ko ci ndiggam bañ ko tekki, bu dee góor la it kazalika. incha allah su fekkee danga àndoon ak loolu ñuy wax faru rab, balaa yàgg dina la bàyyi gu wóor a wóor incha allah. su dee it ñi nga xam ni ñoom takk daf leen jafe wala boog dañu dul takk, ba tey it mën nañu bind aaya bi may wax juróom-ñaari yoon. moom it lu gaaw la ci côté boobu, lu ci am doole, muy yaa ma'sharal insi wal jinn in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. aaya boobu lañuy bind ci limu juróom-ñaar, dañuy bind aaya bi ba muy juróom-ñaari yoon, ñu def ko saafara bi danga koy tàngal. soo ko tàngalee ba mu tàng nga teg ko, su demee ba nugg nga xam ni seddugul guyu wante mën nañ koo naan, nga naan ci lu bare bari, naan ci lu xaw a bari. su ko defee li ci des bu seddee nga sangoo ko. su ko defee loolu it képp ko nga xam ni
yaa ngi koy jëfandikoo su fekkee ni loolu mooy sa jafe-jafe balaa yàgg incha allah di nga tàqaliko ak moom ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala. ñi nga xam ne nag daf leen jàpp ci jigéen ñi ba ñuy bëgg boroom kër mu xaw leen jafe lool nañu defar téere boobu wante it suñu paree ñu bind aaya bi may wax ni te mooy zuyyina linnaasi xubbu shahawaat min annisaai wal banina wal qanaatiiri al muqantara min alzahabi wal fidda wal qayli al musawwama wal an'aami wal xars zalika mataaul xayaat dunya wallahu indahu xusnul maab. nañu bind aaya boobu ba muy juróom-ñaari yoon moom itam ñu def ko cangaay boole ko ak sànqal. aaya bi suñ ko bindee ba muy juróom-ñaari yoon cangaay bi sànqal lañ koy booleel ñu sangoo ko ci diiru juróom-ñaari fan su ko defee lu ci des ñu di ko diwoo di ko raayoo incha allah ci kàttanu yàlla bépp jigéen bu nga xam ni da nga bëgg boroom kër te mu jafe ci yow soo jëfandikoo loolu ci kàttanu boroom bi subhanahu wa taala yàlla dina la yombalal dina la may boroom kër bu baax bu la mën a yor balaa yàgg dara incha allah. bu dee góor ñi la nag góor goo xam ni dafa bëgg soxna te mu jafe ko moo xam mën-mënam ci côté mën-mënam la am amam moo demee noonu wala itam dafa ànd ak yu nga xam ni ñoo koy gàllankoor ci loolu na defar téere boobu ñu wax mu takk ko su paree mu bind moom aaya bi ñuy wax nii te mooy lamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna qulna xaasa lillahi ma hadha basaran in hadha illa malakun karim. moom it bu dee góor la aaya boobu lay bind mu bind ko juróom-ñaari yoon su ko bindee juróom-ñaari yoon mu def ko càngaay mu boole ko xobu garab gu ñu wax waswasoor ci xobu garab yooyu lay wut garab gu ñu wax waswasoor mu wut ci xob yi mu boole ko càngaay bi di ko sangoo moom it mën na koo sangoo juróom-ñaari fan. képp koo xam ne jëfandikoo na ko ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala yàlla dina ko may soxna su baax su yiw incha allahu rabbi balaa yàgg dara ci kàttanu borom bi. kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ni moom lañu leen indiloon tey ci suñu émission bii di njariñu alquran di leen jox rendez-vous incha allah beneen talaata beneen mardi ngeen koy ànd ak ñun ci biir chaîne bi. dinañu ñëw incha allah ci mbokk yi nga xam ni dañuy sàkku ndimbal ci lu mel ni wàllu tukki ndax xëy na dañuy bëgg a tukki mu jafe ci ñoom lool ñu di ci sàkku ñaan ci seen borom subhanahu wa taala. dinañu fi ñëw ci suñu njariñu alquran ak in mbokk yi nga xam ni dañu tukki ba yegg fa ñu jëm wante mel ni lu ñu jàpp daf leen fa jafe lool ñoom itam ñu ciy sàkku ndimbal incha allahu yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci émission yi di ñëw nii ci biir chaîne bi di RTV Dakar. kon nag ñi ngi leen di jox rendez-vous beneen mardi wasalaamu aleykum wa rahmatullah.